Yeah. Hula dikk na. Hula dikk na. Yeah. Nice. Hey yow damay takka dalay dem des sport sol sa équipement ñu dem des sport defi sport bëgg am santé bu baax moo tax may dem des sport defi sport bëgg a nekk ci fon moo tax may dem des sport defi sport damay takka dalay dem des sport sol sa équipement ñu dem des sport defi sport bëgg am santé bu baax moo tax may dem des sport defi sport bëgg a nekk ci fon moo tax may dem des sport defi sport. Hey yow maa ngi def sport ku nekk na man danga taxaw no duma ko yombal level bi laaj ba ci kaaw yor nañ ngandu épaule avant bara bi sepp di sepp yor nañ ngandu doot di dox di yaaweeku fu moroom ñu may xool may gën di bànneexu dafa samay pet yoon ngandum dënn tabaka ba ci kaw bàyyi ko mu tëmb nigga maa ngi bàq ngay gis fi lépp musculé fu ma daan ñëppay badde li ma kim la si musculé suma sumee ko ñëppay tin ndax li ma musculé suma sumee ko ñëppay tin ndax li ma musculé suma sumee ko ñëppay tin ndax li ma musculé damay takka dalay dem des sport sol sa équipement ñu dem des sport defi sport bëgg am santé bu baax moo tax may dem des sport defi sport bëgg a nekk ci fon moo tax may dem des sport defi sport damay takka dalay dem des sport sol sa équipement ñu dem des sport defi sport bëgg am santé bu baax moo tax may dem des sport defi sport bëgg a nekk ci fon moo tax may dem des sport defi sport. Pour nga dekk foog nga am moral engagement motivation entraîner surtout cardio pour mën a am condition fi ne remplacement musculaire man nga wàññi wàll sa poids entraîner leneen lourd pour mën a yokk sama poids tapis vélo bar abdos dips épaule machine épaule haltère épaule bar élévation latérale élévation avant coussé cliné coussé décliné coussé haltère coussé bar squat avant press cuisse arrière cuisse avant biceps triceps étirement dem ñibbi tëddi nelaw ba suba damay takka dalay dem des sport sol sa équipement ñu dem des sport defi sport bëgg am santé bu baax moo tax may dem des sport defi sport bëgg a nekk ci fon moo tax may dem des sport defi sport.